Bismillahir Rahmanir Rahim. Infisalus samai, la séparation des cieux et de la terre. Asamaan sa ak suuf si dañoo séparé wu. Lu séparé wu xanaa dañoo dajaloo woon benn forme la woon, benn immense compact ñu séparé ko. Aay bi leeral na ko borom ni xanaa ñoom dañoo gis ni asamaan si ak suuf si asamaan yi ak suuf si dañoo nekkoon benn bolok ma tas ko toj ko ma pare ma bind lu ne ci ndox lu tee ñu gëm baatu ratqu kalimatu ratqu bi yuqsadu biha al ixtilaat wal imtizaaj ci arab baat bi li muy tekk mooy jaxasoo ak mélangé wu dara wa tustamanu li dalalati ala ajzain te kawana kullan ay parti ay xaaj yoo xam ne dañoo dajaloo formé wu wala sa fatahnahuma mi ngi jóge ci fi'lu fataha fi lughati al-arabiyya c'est-à-dire tamzir xotti tas tadmir tasaare mi ma yaani wiladatu sayyi benn affaire bu juddu ngir lan lu ñu toj am lu ci juddoo lu ñu tas am lu ci juddoo lu ñu composé woon ñu dindi ko am lu ci juddoo misaal ci loolu nga jëloon benn jiw sol ko ci biir suuf si nga dis mu toj suuf si daal di génn ci biti nañ xool aay bi ñu xoolaat ko bu baax dinañ gis hadhihi al-ma'lumat tazkuru al aaya information alquran wax ne anna samawati wal ard kanata fi halati raq kon dafa tëju woon boole ko sama tax farxaan ñoo daal di teqale ko waaye nag bi waasitil farq toj haysu xarajat ihdahuma min al uxra benn bu ne génn ca ba nga war a génnee sa moroom wa tabaan li zalika indama natazakkaru buñ fàttali ko ulu lahazat al infijar al azim explosion bu ngand boobee dañu gis ne benn xoox su ndaw moo lamboon mboolem matière monde bi mi ngi woon ci biir buñ xoolee encore dañuy wax ne as-samawati wal ardu allati lam takun xad xuliqat kenn bind gu ko woon ci jamono booba lépp mi ngi woon ci biir xoox boobu keroog bi mu explosé nag ci la matière ba mu tasee ci la matière am ci la temps am ci la énergie juddoo bu ñu xoolee l'expression bi alxuraan jëfandikoo ak bi iktisaafatil ilmi ñu comparé leen découverte scientifique ak li alxuraan wax dañu gis ne benn la seen diggante bokk na ci li gën a am solo ñu war ko bàyyi xel mooy lii nii jotuñ ko mënuñ ko woon trouver mënuñ ko woon a xam lu dul ci 20e siècle bi ñu génn ni kese kon lu muy tegtale ni lii alquran ba mu koy nettali ba ko yonent bi alayhi salaam di wax boobu yàgg na ñenoon ñu amoon gis ay gis-gis naa humul kufaar am na ñoo xam ne ñoo gis dégg nga les matérialistes ñoom matériel lañ gëm am na la théorie de l'univers statique ñu ne àddina bi dafa fixé doxul yooyu yëpp gars yi d'accord ci la théorie de l'univers survenu brusquement am na ñoo xam ne dafa jékki-jékki sosu dara bind ko kenn bind ko dafa am jékki-jékki ñëw par hasard am na yeneen théorie de l'univers évolué par hasard yooyu yëpp amul d'accord ci explosion moom daal lañ gis ni te alxuraan indil na ko boppam am na ci univers bi mu tasee nii lu toll ci ay milliards ay galaxies ay régions yoo xam dañu am ay département am ay communes ci biir ci kaw univers bi yoo xam ne mën nañu ay 200 milliards par exemple ci ay étoiles yi ëpp ci étoiles yooyu yenn ay système la ànd ak seeni planète bu ne ànd ak seeni satellite naturel yi nga xam ñoo yor seen programme ci ni ñuy doxee ak ci liy xew ci côté temps bi yépp benn dañ ko régler limité ko mu am fu mu yem ñu am ay passages ñuy jaar particulière amu ci kenn kuy génn sa passage di dem ci beneen ki ay tropique planétaire kenn du génn di dal ci kaw beneen lu jiitu ay millions yi at ñoom ñu ngi fee ci kaw univers bi nii
ñoom corps céleste yooyu kenn ku ne xam nga si yoon bi ngay jaar ànd ak benn riir ak benn harmonie bu neex ay boo ko dégloo ak a neex ñu accéléré ralenti mu neex lool kenn ku ne xam fi nga war a jaar ñu continuer ci seeni programme nekkul ni orbite yooyu kase yoon yooyu ñoo nekk ci kaw univers bi de déedéet am na ay corps céleste am na lu ñuy wax ay galaxie ay régions yoo xam ne am na ay département biir am ay commune ci biir kenn ku ne yaa ngi daw ci vitesse boo xam ne jégg na dayoo ci plan boo xam ne doo jadd sa yoon amu ci benn buy mbëkkanteeg morom mi la tataqaata'u hadhihi al ajram asmawiyatu ma'a al ajram al ukhra wala tataqaata'u ma'aha abadan wa bi ta'kid ci dëgg-dëgg Qur'an te alquran mi ngi wàcc ci jamono boo xam ne lam takun fihi al basiriyatu tamtaliku as télescopat bomba doomu aadama amul ay télescope al mawjudatu fi ayamina hadhihi nga xam ne moo am ci jamono bi ñu gis ay milliards de kilomètres ci univers bi wala taqniyatil muraqaba ay appareil surveillance amuñu ko woon waaye gis nga alati tatir xolanal force nga xam ne moo ñu may mooy nii tey ñu mën a fuglu ay milliards kilomètres ci univers bi wala kaanat al ma'rifatu al falakiyatu wal fiziyatu mutawaffiratan booba xam-xamu physique amul woon bariwul woon de bañ mën a xam lii lépp mais loolu lépp amul woon wa lidhalika lam yakun min al mumkin ilmiyan ci wàllu science isbaatu an al fada malion bil masalik kenn mënu woon a leeral ni univers bi dafa am ay yoon am ay orbite am ay passage yi nga xam ne ci la planète yi jaar loolu allati abarat anha ayatuka alquran ñëw leeral ko wa samaa'i zaatil hubki nee na univers yëpp ay yoon la ay tali ay route abias kenn ko ne am na fooy jaar alquran xamle woon ko bu yàgg lu tax yonent bi alayhi salaam waxal ñu loolu kan moo ko wax loolu borom bi tabaraka wa taala mu wàcc alquran ci moom ne ko loolu disponible jamono booba de ba pare mu wax ko yow samaa'i zaatil hubki mboolem corps céleste yi ànd ak seeni planète ak satellite yi naturel yi ak étoiles yi ak yi nga xam ni moom la ñuy wax de nga naan ay galaxie benn bu ne yoon bi ngay jaar amul benn bu yàq sa moroom kenn ku ne fa nga war a jaar fa ngay war a jaar ay gars yi bari nañ ci kaw jaww ji de am na lu ñuy wax de nga les galaxies am na lu ñuy wax les comètes les planètes les étoiles am na ay supernova am na ay météores ci kaw am na ay trous noirs ay nébuleuses am na ay pulsars ay quasars pulsars interstellaires yeneen ak yeneen yu jeex lépp min ci kaw borom bi tabaraka wa taala wàcc alquran leeral ne asamaan nii la mel naa la mel yonent bi alayhi salaam waxal ñu ko te booba appareil amul dara amul kan moo ko xamal borom bi tabaraka wa taala